yow da nga yaakaar ni tey lii nga xamante ni moom moo di affaire Ousmane Sonko Adji Sarr dafa nekk risque si ñenn ñi rawatina ci yenn presse yi loolu laa bëggoon xam. pas ñuy politique mais ñi nga xamante ni ñi ngi ciy àddu je peux prendre par exemple man sama cas parce que tuumaal nañ ma du ma ko wax fii mais di ngeen ko gis ci kanam tuuti tuumaal nañ ma ci loo xamante ni amul mais tout simplement parce que j'ai parlé de Guy Marius Sagna peut-être loolu beneen la. mais depuis dinaa bett nag ñu bëri parce que voilà c'est venu de manière inopinée. Wow. Mais tuumaal nañ ma Pape Sidi fii laa ko mën a wax. puis ma wax Guy Marius Sagna ba muy woote. waaw di alerter. Wow. On ne l'écoutait pas. C'est ça. Je l'ai dit fii laa toog ma wax ko. C'est ça. Je reçois des menaces. Ah bon? Comment? Attends. Je reçois des diffamations ñi ngi may diffamer ñi ngi may tuumaal ba may féetale ci benn parti. ñi ma fa tuumaal lu rëy loo xamante ni kenn xameewul Astou Dione lool. Ah bon? xam naa ne sama famille ñi ngi may seetaan dinaa leen bett parce que yaakaaruma woon ni dinaa wax tey ci télé lu mel nii. Attends. Parce que kenn yëgul. C'est-à-dire j'en ai parlé avec personne. Mais tey li Bella wax dama ni woon je vais pas laisser ça passer inaperçu. Je ne voulais pas en parler. C'est dommage ñu toll foo xamante ni journaliste mënatul def liggéeyam. Journaliste bu defee liggéeyam c'est-à-dire Astou Dione a commencé à faire Matin Bonheur si la commencé génn c'était le 3 juin 2021. Le 3 juin 2020 autant pour moi. Cela fait bientôt 2 ans. amul ku mën a taxaw di ne Astou Dione fay na ma xaalis. ay ko mu tontu kenn musul gis Astou Dione tontu. kenn musuma dégg xam naa je répète encore dinaa bett ñu bëri parce que dinañ ni kan mooy wax nii. c'est moi parce que dañ ma tuumaal lu rëy a rëy. gis na. Pape Sidi tu as vu. J'ai vu. C'est gravissime. Tout simplement parce que je fais mon travail. Pourquoi? Parce que j'ai dit que Guy Marius Sagna alertait et on ne l'écoutait pas. Depuis phrase boobu ma wax. Sénégal dañuy capture yi des diffamations des menaces j'en reçois à gogo mais kenn xamee ma tontu mais Bella dafa wax comme si que y avait quelque chose qui me disait que waxal. Je demande publiquement nañu arrêté nañu bàyyi ñu def suñu liggéey. amul kenn ku mës a wax glissé naa Astou Dione question boo xamante ni c'est pour humilier mon invité. musul am. Des invités yoo xamante ni ils font partie du pouvoir damay pare ñu remercier ma pour gis sama impartialité. De même que de l'opposition. su ma invité opposition waa pouvoir bi dañuy kontaan parce que dama leen fi teewal. su ma invité pouvoir bi opposition day kontaan parce que dama koy teewal c'est ça qu'on appelle l'impartialité. J'ai pris le risque de me spécialiser en politique. C'est un risque. Je le dis, c'est un risque. Parce que c'est-à-dire lu ne gis naa ko ci ay propositions. Parce que j'allais faire un live mais dama ne comme l'occasion se présente je vais le faire. C'est gravissime li ñu ma accusé te du yàgg ba ñu am ci preuve car c'est faux. du yàgg ba ki ñu ma accusé mu prouver ko wala mu dëggal ko parce que c'est faux amul. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral